daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Liverpool mi nga xamante ni jamono yëpp mu ngi fi woon di tegale ay défaite ku dóor jox sa morom tegale na ñeenti défaite balaa tey mel na ni loolu jeex na ndax tey ji dal dinay dóor Sheffield United bu Lys Mousset Mendy ak Iliman Ndiaye 2-0 la leen dal di dóor jamono yi loolu may leen sax ñu egg ci li nga xamante ni mooy 6e place bi jamono yi Liverpool mu ngi ci ginnaaw Chelsea Football Club Chelsea mu ngi ci 5e place bi ki nga xamante ni mooy Sadio Mané tey doon joué li nga xamante ni mooy 150 appearance am ci English Premier League bi ak club bii di Liverpool bu ngeen fàttale ko fan yële ci ginnaaw Sadio Mané doon joué li nga xamante ni mooy 200e matcham ci English Premier League bi waaye tey jii nag 150e matcham ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi ak club bii di Liverpool loolu la doon joué niki tey jii muy téeméeri jongante ak juróom fukk ci li nga xamante ni mooy championnat boobule waaye nag mu dal di koy gagné ndax dafa dóor Sheffield United ñaari bal ci dara jamono ñu am 43 points nekk ci ginnaaw Chelsea Football Club Chelsea sax tey jii mu doon joué contre ñi nga xamante ni ñoo di Manchester United mu nekkoon match bu rëy bi nga xamante ne ñu bëri ko doon xaar ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy kibaat clean sheet jamono yi mu am lu toll ci 16 clean sheet moom Edouard Mendy ak Chelsea Football Club tey jii 0-0 lañ def seen diggante ak Manchester United jamono yi ba léegi moo nekk deuxième waaye nag 12 points muy fukki poñ ak ñaar dox na digganteem ak Manchester City mi nga xamante ne moo nekk ci bopp classement bi Leicester City moo nekk ci 3e bi waaye West Ham United góorgóor na ba jamono yi moo nekk ci 4e place bi maanaam top 4 bi bu fi championnat bi emoon West Ham United mën nañu wax ne dina dem jeu ji li nga xamante ne mooy Ligue des Champions West Ham United mooy jiitu ci kanamu Chelsea ak nekk ci 4e place bi ak benn point Chelsea benn poñ moo dox digganteem ak West Ham United jamono moo nekk ci 5e place bi am 44 points Liverpool jamono nekk ci 6e place bi am 43 points moom itam benn poñ moo dox digganteem ak Chelsea Football Club Kalidou Koulibaly moom tey jii dafa doon joué li nga xamante ne mooy 200e matcham ci li nga xamante ne mooy Serie A bi ci match bi doxoon seen diggante ak Benevento Napoli moo dal di dóor 2-0 waaye Kalidou Koulibaly jeexalul jongante gi dañu ko dal di jox carton rouge gannaaw bi nga xamee ne kat dafa amoon ñaari carton jaune ci match boobule 81e minute ci la dal di jot li nga xamante ne mooy carton rouge boobule waaye nag Napoli dafa dal di dóor Benevento kii di Kalidou Koulibaly doon joué li nga xamante ni mooy 200 appearance am ci li nga xamante ne mooy Serie A bi maanaam ñaari téeméeri jongante yi nga xamante ni joué na ko foofule ci li nga xamante ne mooy Serie A bu Italie ca Turquie moom tey jii ki nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye moom buteur la ndax dafa dal di marqué li nga xamante ne mooy 8e but de la saison ci club bi nga xamante ne mooy Göztepe bu dee ca France nag ki nga xamante ne mooy Moussa Koné moom itam tey jii daal dinay dugal ci match bi doxoon diggante Nîmes ak Nantes dañoo match nag 1 partout waaye ki nga xamante ne mooy Moussa Koné moo daal di dugal benn bal bi nga xamante ni clubam bi am na ko ci jongante googule Schalke 04 moom tey ji dañoo dal di dàqati beneen yoon seen entraîneur ba muy ñaareelu yoon ñuy dàq entraîneur ci saison bi ndax bu ngeen fàttale ko ay weer képp ci ginnaaw dàq nañ ko fa nekkoon ko fa wutu woon moom itam tey ji daal dinañuy tekki li nga xamante ne mooy ndomba tànkam boole ci li nga xamante ne mooy directeur sportif ba préparateur physique ba ak coordinateur ba yépp la ñuy boole dàq jamono yi li ko waral nag résultat yu bon yi nga xamante ne Schalke ñu ngi koy am depuis saison bi tàmbale ba fii ñuy waxee benn victoire képp la ñu am bu fi saison bi emoon jamono yi dañu dal di wàcc lii nag waral na ba ñoom ñeent ñëpp la ñu boole dàq entraîneur ba ak directeur sportif ba ak ki nga xamante ne mooy coordinateur ba ak préparateur physique ba yépp la ñu dàq tey jii foofu la ca Schalke 04 Kevin De Bruyne jamono yi moo nekk 10e meilleur passeur décisif ci English Premier League bi gannaaw bi nga xamee ne kat am na lu toll ci 77 passes décisif moom ki nga xamante ne mooy Kevin De Bruyne jamono yi mu dugg ci histoire ndax moo nekk 10e meilleur passeur décisif ci histoire English Premier League bi moom ki nga xamante ne mooy Kevin De Bruyne Ligue 1 sénégalaise moom 9e journée lañ doon joué ci weekend bi AS Pikine dafa dal di dalal Mbour Petite Côte dóor ko 2-1 Casa Sport dafa dalal NGB dóor ko 3-1 Ndiambour moom Teungueth FC moo ko fekkee dal di koy dóor 3-0 Dakar Sacré-Cœur Seneps moo ko fekkee dóor ko 1-0 Stade de Mbour moom itam Jambar daf ko dal di fekkee dóor ko 2-1 US Gorée moom itam AS Douane moo ko fekkee dóor ko 2-1 Génération Foot nag moom dafa dal di dalal Jaraaf dal di koy dóor 2-0 bu ñu xoolee classement bi jamono yi nii la taxawee ci Ligue 1 bi Jambar moo nekk ci bopp classement bi ak 18 points Génération Foot nekk ci 2e place bi ak 17 points AS Douane moo nekk ci 3e place bi ak 16 points bu ñu xoolee Ligue 2 bi nag moom itam jamono yi nii la tableau championnat bi dal di taxawee Linguère moo nekk ci bopp classement bi ak 23 points Kër Madior nekk ci 2e place bi ak 15 points Demba Diop jamono yi moo nekk ci 3e place bi ak 14 points waaye nag US Ouakam jamono yi moo nekk ci 4e place bi ak 13 points ci Ligue 2 bi